لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammad ibn abdillah wa ala ahli beytihi tayyibin at-tahirin wa ashaabihi al-muntajabin al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk di ñu déglu rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix macha allah waaye di sàkku ci ñaan bu baax a baax di ziyaara di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla mu jëlee leen fa yóbbuwaat leen seen njaboot naka noonu ñu feebar rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen di wér man delluwaat seen activité ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaaral leen aljana oy felcu seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi shuhadaa yi ak saalihiina ya rabbi si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nara dikkaat ak yéen si suñu téere bii di Ibnu Ashir ñu gën koo xamee ci mursid. ñu ngi nekkoon ak yéen ci buntëb ponki lislaam muy xawaaidul islaam xamsun. waaw waxoon nañ leen islaam waxoon nañ leen imaan tey nag ñu nar a dikk ak yéen ay ak ihsaan. ñu fàttali leen ci ginnaaw tuuti ne islaam waxoon nañ leen ne juróomi doom la am muy tudd baati seede yi julli joxe asaka woor weeru koor aj màkk. imaan waxoon nañ leen juróom benn doom la am waaw muy gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm dogal gëm siraat gis nga gëm aljana ak safara waaw kon imaan moo gën a njaboot islaam mu ngi noonu. tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci ihsaan. moo tax mu ne wa amal ihsaanu waaye ihsaan mooy rafetal. fa qaala wax na man daraahu ku ko xam te mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu ne an taabudallaha mooy nga jaamu yàlla ka annaka taraahu ba mel ni yaa ngi koy gis. in lam takun taraahu boo nekkul di ko gis innahu yaraaka moom mu ngi lay gis. waaw kon ku xam rafetal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. si xaddis bu siiw boobu xam ne benn xaddisu jibril boobu waaye nag dafa dikkoon comme melaw nit ndaxte jibril danay faral di dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melaw nit. keroog nag melaw nit la ko dikkal sol lu weex tar bañ a karaw gu ñuul kukk ñëw sukk si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ñaari loxo mi ci luppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw a sëgg. waaw ni taalibe buy wax ak sëriñam waaw yaru ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ñëw pour nga wax ma lan mooy islaam. mu ne ko islaam juróomi doom la am mooy nga tudd baati seede yi julli woor joxe asaka aj màkk. mun ko wax nga dëgg. xamar sax nee na man sax lu ma gën a jaaxal mooy yaa ngi koy laaj mu ngi laaj yonent bi mu ngi toon mu naan ko wax nga dëgg sa daxta. mu ne ko lan mooy imaan mu ne ko imaan mooy gëm yàlla al imaanu billahi wa malaikatihi gëm malaaka yi wa kutubihi gëm téere yi wa rusulihi gëm yonent yi wal yawmil axiri gëm dogal siraatun gis nga xawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam aljannatu ak niiraan. mu ne ko sa daxta wax nga dëgg. mu ne ko lan mooy ihsaan mu ne ko rafetal moom ñaari doom la am mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog yàlla boo amul maqaam boobu nga jaamu yàlla ba mel ni yàlla mu ngi jàkkaarloog yow mooy muraqabatul kubra ak muraqabatu suxra. kon loolu mooy rafetal ñaari doom la
am. xadis bi gis nga dafa continuer xadis bu gudd la ba laaj na ko tamit yowmal qiyaam kañ lay taxaw mu ne ko loolu nag moom man yow mi ma koy laaj gënuma la koo xam waaw muy yasalunaka ani saati ayyaana mursaha waaye nag yàlla ne ko fii ma anta min zikraha ila rabbika muntahaha gis nga waaw yow loolu man maa ko war a xamle waaw mu ne ko waaye nag xanaa mandarga yi ñu xamee ne yowmal xiyaam ñëw na wala yu ñu xamee ne bu dikkee rek yowmal xiyaam jege si na yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waaye loolu parce que taxul ñoo dikk dañuy guddal rek waaye xadis bi daal xadis bu gudd la muy xadisu jibril boobu dikkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy rafetal moo tax mu ne wa amal ixsaanu waaye rafetal fa qaala wax na man daraahu ki nga xam mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko anta abdullah mooy nga jaamu yàlla ka annaka taraahu ba mel ni yaa ngi koy gis waaw kon ihsaan comportement la waaw comme lu ma wax léegi ci gannaaw rek mooy booy julli nga teewlu nga mel ni yaa ngi jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala wala nga teewlu yàlla ba mel ni mi ngi jàkkaarloog yow waaw kon ñaar moo am teewlu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom yàlla boobu nag moo gën ndaxte boobu mooy muraqabatul kubra wala nga teewlu yàlla ba mel ni mi ngi jàkkaarloo ak yow boobu mooy muraqabatul suxra kon bee mooy gën waaw kon teewlu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom moo gën ndax mi ngi mel ni booy liggéey rek sa patron teew wala sa njaatige danga koy rafetal njaatige bu teewee dangay rafetal liggéey bi kon moomu loolu mooy muraqaba kon lépp looy def danga see war a xool yàlla subhanahu wa taala waaw moo tax mu ne al ihsaan rafetal huwa moom an ta'budallaha mooy nga jaamu yàlla ka annaka taraahu ba mel ni yaa ngi koy gis in lam takun taraahu boo nekkut di ko gis innahu yaraaka nga xam ne yàlla mu lay gis mu ne wa diine ci salaasi mooy yile ñett waaw ci salaas mooy yile ñett waaw focus na nga jàpp aqwa oraaka waaw gën saa dëgër buum gën saa dëgër ci sa buum comme sa buum yooyu jàpp yëpp buum ak diine na ci gën a dëgër moo tax mu ne focus na nga jàpp si salaat yi la ñett muy islaam iman ihsaan mu ne nanga leen jàpp aqwa oraaka gën saa dëgër buum yi ngay jàpp yëpp buumu diine na ci gën a dëgër kon loolu mooy gëm yàlla buntu boobu moom foofu la jeexee waaw muy xawaidul islaam xamsun waxoon na la ko wa hiya shahaadatayni sartul baaqiyaati tudd baati seede yi muy ñetti doom la muy islaam iman ihsaan islaam ñetti doom la am islaam juróomi doom la am tudd baati seede yi julli joxe asaka or weeru koor aj màkk waaw iman am juróom benn doom gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm dekki gëm dogal gëm misaan gëm safara ak aljana waaw ihsaan moom ñaari doom kese la am mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis wala nga jaamu yàlla ba mel ni yàlla mi ngi jàkkaarloog yow kon loolu mooy ponk lislaam muy islaam iman ihsaan kon muy noonu moo tax mu ne wa amal ihsaanu waaye rafetal fa qaala wax na man daraaxu ki nga xam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anta abdullah mooy nga jaamu yàlla ka annaka taraahu ba mel ni yaa ngi koy gis waaw
in lam takun taraahu boo nekkul boobu mooy muraqabatul kubra in lam takun taraahu boo nekkul di ko gis de innahu yaraaka moom yàlla mu ngi lay gis boobu mooy muraqabatu suxra waaye nag bële moo gën mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis mu ne wa diine ji si salaat mooy yi la ñett mooy islaam iman ihsan lii rek mooy diina kon mu ne focus na nga jàpp aqwa oraaka gën saa dëgër buum yi ngay jàpp yépp diine na ci gën a dëgër kon mbokk yi bunt boobu jeex na incha allah taala waaw kon ginnaaw bañ jeexalee bunt boobu di ponki lislaam bi nga xam ne diine moo taawloo lislaam topp ci imaan teg ci ihsaan ñoom ñëpp nag ku ci nekk am nga doom imaan am na juróomi doom wala juróom benn islaam am na juróomi doom ihsaan am na ñaari doom yooyu yëpp yaakaar naa leeral na ko mu demaat ci beneen bunt bi moo tax mu ne muqaddimatun yi luñ jiital la minal usuli ci cosaan yi mooy nag bay aji dimbale alal wusuuri ci joti ngir yegg fii furoo ay xaa ci banqaas yi mu ne lii muqaddima usul la muqaddima fiq la bi nga xam ne boo ci jàppee yàlla mën na laa dimbale ba nga yegg ci banqaas yi boo jàppee ci peer bi mooy peeru garab mooy ndiggal garab gi boo ci jàppee di egg di dem yàlla mën na laa dimbale ba nga àgg ci banqaas yi noonu moo tax mu ne alxukumu xatte fi shar'i ci shariatul islamiya xitaabu rabbina mooy waxi borom bi subhanahu wa ta'ala xam naa ne xitaabul azal lay doon li nga xam ne yàlla waxoon na ko sa azal waaw mu ngi noonu ndaxte ba mu koy wax booba ñi mu koy wax wala ñi mu koy digal booba amagul moo tax mu ne al muqtadi bay sàkku fi alal mukallifi jëfi mukallaf bi pour mu kallaf bi def dara kon atte ci usul mooy saxalee dara ci dara wala dàqee dara ci dara saxalee mbir ci mbir wala dàqee mbir ci mbir loolu mooy atte ci usul kon atte shariatul islamiya mooy lu yàlla sàkku ci mukallaf bi mu def wala mu baax mukallaf nag buñ ko waxee yaakaar naa yàgg naa ko wax yàgg naa ko leeral mooy koo xam ne mesure na waaye xel mi yàquwul waaw mesure na waaye xel mi yàquwul kooku mooy mukallaf waaw xel mi yàquwul rek nekk na mukallaf waaye togguñ ko def kon ku muy wax mooy koo xam ne mesure na waaye xel mu yàquwul kon yàlla mi sàkku ci mukallaf bi mu def wala mu baax bi talabin mën naa amee ci talab mu def wala mu baax aw iznin ak ci izn kon talab ak izn mën naa ñëw bi wad ayn ci tëririn waaw bi sababin ci sabab aw chartin wala charta aw di man ayn wala borom ak tere lan mooy loolu kon xitaabu wad ayn mooy lu baxee ko ci borom bi subhanahu wa taala waaye dañ cee tëral ay mandarga yi bi sababin ci sabab lu mel nii yàlla daganal na ci ñun ñu lekk ay gàtt ci sabab nag boo xam ne dañ koo rey waaye gàtt bu ñu reyut duñ ko lekk comme yàlla daganal na ci ñun ñu julli tisbaar waaye sababam na fekk waxtu wi jot gis nga moo tax mu ne bi sababin ci sabab aw chartin wala charta exemple charta bi mooy yàlla daganal na ci ñun ñu julli waaye nag balaa ñoo julli bi chartin pour ñu laab ci charta boo xam ne dafa war a fekk ñu laab kon julli mënta am mukk te laaboo mën ngaa laab nag te doo julli waaye julli moom mënta am mukk te laaboo kon yàlla daganal na ci ñun ñu julli waaye ci chartaab ñu laab mu noonu moo tax mu ne aw chartin wala charta aw di man ayn wala borom ak tere lu mel ni
jigéen yàlla daganal na si moom mu julli waaye nag bu amee mbërëg tere nañ ko mu julli bu amee règle tere nañ ko mu julli waaw kon bi sababin lu mel nii sabab comme ni ma la ko waxee daganal nañ ci ñun ñu lekk yàpp gàtt yi waaye na fekk sababab ñu rey ko ñu rendi ko wala daganal ci ñun ñu julli timis waaye na fekk sababab waxtu wi jant bi sox gis nga wala charta yàlla daganal ci ñun ñu julli waaye ci chartaam nag ñu laab wala aw di man añ ci borom ak tere mooy yàlla daganal na jigéen mu julli waaye nag na fekk mu ñàkk am ngànt comme bu mu amee dereti gësin wala deret règle boobaa tere nañ ko mu julli moo tax mu ne muqaddimatun lii luñ jiital la minal usuli ci cosaan yi mu ay nat mbay aji dimbale alal usuli ngir jot wala ngir yegg fii furon ay xaasi banqaase alxukumu atte fi shari ci shariatul islamiya xitaabu rabbina mooy waxu borom bi subhanahu wa taala almuqtadi bay sàkku fi alal mukallafi jëfi mukallaf ji mu def wala mu ba uftu naa gis nga donc see yokk rek pour bayit bi gën a rafet bi talabin si talab aw idnin wala si idn comme ni ma la ko waxee aw bi waddeen wala si tëririn waaw ci talab muy sàkku ci yow nga def wala mu baax bu fekkee ne dañ see dogu farata la buñ ci doguwul mu nekk sunna tere bi buñ ci dogoo moom tamit comme dogu nañ yàlla tere na la nga naan sàngara xaraam na buñ ci doguwul mu nekk makruh mu ngi noonu aw bi wax nag wala si tëridin ñaar yooyu yëpp mën naa nekk si tëridin li sababin si sabab aw chartin wala charta aw zi man andi wala borom ak tere mbokk yi xam naa ne dañu yem ak yéen foofu incha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu jéggalu bu baax di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun ñii la xam naa buñ dikkaatee incha allah dinañ gën a leeral foofu di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun ñii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wa in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi